mbokk yi ci lu gàtt salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa dëkk bi daara alhaaji Alpha Ba pour la bàyyi jottalil ma sama nuyoo mu njëkk ci borom dëkk wala ci imam wala ak ci borom dëkk ma di la ñaanit monsieur le maire mi nga xam ne moo ñu dalal Cheikh Wilane man ni ma koy waxee samay activité li ci ëpp ci commune bii la dalee ci commune bële laa dëkk waaye samay yëngu yëpp monsieur le maire ñu ngi lay ndokkeel jig nga waa daara lii tegtal la ci ni nga ko waxee waa dëkk bi dox nañ jéem nañ waaye ci jamono yeneen i maire yow nag ci sa aye jéem nañ mu sotti tombeer waral baax gaaf ñu ngi la ci ndokkeel bu baax ndokkeel sa naataango monsieur le maire El Hadji Aliou Diané di nuyu kilifa diine yi fi teew Cheikh El Hadji Saloum Ndaw Oustaz Diané ak ñëpp rek gis naa ñëpp ñëw ànd ak suñu porte-parole suñu baay Alxaaji Souleymane Ba sant gi ngeen doon wax bàyyi doon ko yëkkati léegi ma ne ko arrêté la ak gi Alaaji Alpha wax ak ñëpp dama koy yëkkati teg ko ci loxo sama jarbaat sama doom waaye sama soppe sama xarit muy le préfet Babacar Ndéné Ndaw moo sol basin bii nga xam ne moo yor division des ONG siège accord de siège et bëri ci ministère de l'intérieur ak tuutaayam bii nii léegi ak mbubbam mu wañ sa mii boo ko bëggoon a fekk ministère de l'intérieur bureau da nga wax lu wóor ñii xam naa leen bu yàgg ndax man dem naa ba nadwa jëdda zurtu maktab nadwa fi jëdda sama xel yi anta amaltu maahum fi qadaaya kathira waaye nag su ma leen di jot di leen xam yàlla ak jëmu ji la Babacar Ndéné Ndaw Alaaji Alpha man damay wax rek mu leer ni ma la woowee ne la jumaa jaa ngi nii noonu la ma Babacar Ndéné Ndaw mi woowee ne ma jumaa jaa ngi nii Mouhamadou Mansour mi maa ngi koy door a gis Cheikh Jamal maa ngi koy door a gis keroog ba ma boolee ak mudir ba directeur ba Cheikh Fati Mouhamad la ca génn ba bi ma directeur bi woowee dem mu ne ma ñii ñëw waaye xam nga li ma yem ci wax ji ci mbir mi Cheikh Mouhamadou Mansour dafa wax ne nadwa ñu ngi ko sos ci jamono al Malik Faysal jërëjëf Cheikh Ibrahim Niass Malik Faysal moomu mu tudd mooy buuru Arabie Saoudite bi ñëwoon Dakar ne tànn naa ne faw ma dem Medina Baye ci Ibrahima Niass ziyaara ji je le dis haut et fort seul roi bu ñëw Sénégal jógee ci capitale bi ne damay seeti benn waay ñu ne ko kan la mu ne Kaolack Ibrahima Niass Malik Faysal mi nga xam ne ci jamonoom la Arabie Saoudite lii sosu waaye falaa xarwa ndax Cheikh Ibrahima Niass membre fondateur la ci rabitatul alamil islami bi nga xam ne moo ëmb yëpp moo jur yëpp waaye ci xalaatam honnêteté intellectuelle ba lay sàmm amaana ilmiya boo demee ca registre des membres fondateurs de la Ligue islamique mondiale numéro 2 yaa ngi koy fekk Ibrahima Mahmoud Diop bàyyee ko joxoon ndigal ne ko demal nga bind signal ma bàyyi ci ñi sos rabita alamil islami ci xalaat taxaw ci jëf ci lu ne ba roi Faysal naw gum nawoon bàyyi ci ay jëflante ba mu ñëwee ba Sénégal mu ne faw mu ñëw Medina Baye te defoon na ko roi Faysal moomu ci xalaatam pour ma bañ a wax sax ne ak xalaatu Baye Niass ci lañ soseen nadwa gi te man exagéré wu ma woote wu ma damay wax rek li am moo tax damay déparé fii rek jàll ajjuma insha allahu ñoo war a ànd moom ak sëriñ bi ci boppam xalifa bi ñoo war a ànd dem Mauritanie mission fukki fan dinañ dem Barayna dinañ dem Nouakchott dinañ dem Nouadhibou dinañ dem insha allahu tabaraka wa taala kon Cheikh Ibrahima Niass liggéeyal na Sénégal liggéeyal na adduna bi ñu ngi gërëm baax Alaaji Alpha mii dama ko wax ne ko bi ma Babacar Ndéné Ndaw mii ne ma jumaa ji dëgg yàlla sama bopp bi tourné na nag ci biir Sénégal tourné na ci bërëb yu bëri ci ñu bëri duma ko nëbbu waxuma kenn ma toog tëdd wéet naan café fan laa koy jëmale dëgg rek lay wax mu ma ne ah daara de daaw ci gàmmu gi bi ma toogee fii bi ñëwee julli timis bi ma génnee am na lu sama xel daj fan naa sax am naa ku ma ci waxal mosuma cee dox benn jéego nag wax dëgg yàlla mosuma toog kenn ne ko daara seen jumaa ji waaye niya dafa am doole niyatul mu'min ablagu min amali fa ida azamtu fa tawakkal ala allah Babacar Ndéné dama toog rek mu woo ma
ne ma am na jumaa ju ñëw yaatuwaay bi nii la macha allah yoo xam ne yaakaar naa dina yaatu mushkila seydil muhandis murshid masjid sayakun shoya waasa wa jamil wa muzaxaraf mushkila waaw mu ne jumaa ju yaatu lay doon jumaa ju rafet ma ne ko Cheikh Alpha waxtaan leen yéen waa daara waaye ca njëlbéen nga sax dama ne ko nel teg ba lépp ñor bi mu ñoree comme dama war a tukki ajjuma te tukki moom lépp lu mu dajee loola mooy xaar sëriñ moom mu taxawee lépp day xaar ma waxtaan ak directeur bi ci nadoo mu ne moom it dañu bëgg mu gaaw àllarba ñu jàpp ko ci bis bii du may faral di nettali gént wala di wax ci Cheikh Alaaj Baaw ba waaye tey nettali naa Cheikh Baye Faye ci kër Pa Kabir Faye ci néegam man ko damay tekki benn xeer mbir na laa jógee nii directement fa laa jógee nii te damay dellu nii mbir na bàyyi laa jógee ñëw te damay dellu Cheikh Baye Faye ma ne ko damay dem dellu si mu ne ma dana métti ma ne ko dañuy teggi jumaay xeer bu xam ne démb man maa gént xanaa su du ma sosal sama Baye Alaaj Baaw ba mu toog ñuy ubbi jumaa ju rëy mbooloo mu bëri war ko mu téye kay di liir di waar nit ñi billaahi uqsimu billaahi lazim mbooloo mi bëri lool Alaaji Alpha mi moo ñëw ne ma kaay nuyu su préfet la ma wax nag xanaa mooy préfet mi wala maire ñi toog nii ma pare mu ne ma kaay nuyu su préfet mi loolu dem ci guddi laaw gént ma ne lu mën a xew xaaral ma départ léegi dem ngodi ba su ma paree dellu soir ma tegal la ca nala nag dama ko yomb leer de nit ñëpp seen bopp lañ nekk ci Alaaji Baaw ba laa nekk nekkuma ci yow Alaaji Alpha nekkuma ci dëkk bi nekkuma ci kenn nekkuma sax sama bopp ci Alaaji Baabu ba laa nekk dama daan gis lak la xeer هذه هدية شفتها الناس يعني مسكرين يعني في الله وبالله مش بالخمر يعني loolu rek laa bëggoon a wax ma ne ko dama la daan gis ci wetu Cheikh Alaaj Baabu ma Alaaj Baabu di wax di jëf ngay wax muy jëf ba mu bàyyi ko fi ma ne ko loola rek kat ci laa nekk ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp musalli wana wala nada la léegi kon xam naa dañuy dem rek teg xeer bi moom mënumaa guddal dama war a départ léegi da nga ko wax waaye dinaa sant Cheikh Mahamadul Mansour mi bi ñuy ñëw dañoo am jafe-jafe ci yoon bi seen oto amoon na tuuti fajar lañ départ di kurkuri woo naa leen miit marra wa ziyaada ndeena ndaw mi woo naa ko 1000 fois ci yoon bi paan nañ caajaay waaye ba ma ne dama ne alhamdulilah ñun suufi ay suufiyanke lañ ndaw na suufiyun dañuy am mandarga ci yi demee noonu fa inna ma'al usri yusran mbir bu amee ni bu lee amee rek ñun dañu gëm ne kon lii nii la fii la suufiyanke yi dañu gëm ne mbir yi moom warta nekk xàll wuy dem rek waaye ñu leen ndokkeel ci yitte jooju ngeen def mat ngeen ndaw yal na yàlla fay leen yal na yàlla taxaw leen nadwa yal na leen yàlla yóbbu ni nga ko waxee nag ci arab te yaataloo ko nee na ñii dañuy liggéey lu bëree bëri man xam naa ci lu bëree bëri ndax dem naa ba Riyad ba Jedda maktab Jedda dem naa fa yoon nadwa dañuy def yu bëree bëri nee na ñu ngi ñaan lii nekk rek njëlbeen moo ko waxal boppam ñii ñooy waa dëkk bi man dëkkuma fi maa ngi dëkk fële dëkk bi ñu njëkk a jot sama maire sax muy nele moom laay indiwaale kii mooy maire dëkk bi dëkk baa ngi nii dëkk jullit ñi lañ soxla woon nañ kër yu baax soxla woon nañ ndox soxla nañ lekk soxla nañ naan soxla nañ jàngeekaay soxla nañ Alaaji Alpha jàppal Cheikh Mahamadou Mansour muy nii man génn naa ci de wax naa ne ajjuma sax damay dem Mauritanie su ma ko jógee maa ngi dem feneen salaamaaleykum wa rahmatullah ubbi leen yoon bi ñoo tax xeral